ñun kenn duñu xam dem gàcc ci jigéen loolu moom suñu slogan la xam nañ ko ci ñun waaye nag listixaar bi ñuy permettre ñu mën jël 41 personnes par jour kenn ku ci nekk la cay sa gàllankoor ñu mën la koy wax loolu it bokk na ci li nga xam ne ci li yëngatu man maa ngi tudd Serigne Habib Dia ñu gën ma xam ci góoru Saloum ñu xam ma it nag ci wàllu faj kattanu sëyu góor ma reeralaat ko xam ma it ci wàllu listixaar bi nga xam ne moom may permettre mu mën a xam gàllankoor nit ki ci lan la bàyyi ko ci liggéey la wala ci rab la wala ci cat la wala lu mu mën a doon rek bu ñu xoolee ci listixaar bi soo yónnee vocal WhatsApp ci 77 378 78 18 77 378 78 18 bul woote de yónneel vocal rek ne ma dama bëgg listixaar daañu la wax naka ak ñaata lañ koy defee incha allah waaye nag bu ñu la defalee listixaar ba noppi incha allah dana la permettre nga xam say problème lan la ak lan ma koy saafara ci kàttanu yàlla yàgg nañ ci xam nañ ko ci loolu ñuy yëngatu beneen bi mooy wàllu kàttanu say góor it bu fekkee da ngay dund jafe-jafe boobu wala sax da nga bëgg rek jël garab gi nga xam ne mooy góoru Saloum ngir gën a neexal sa sëy su boobaa yónnee ma vocal WhatsApp rek ne dama bëgg ci garab gi maa ngi barab sangam incha allah numéro bi 77 378 78 18 loolu mooy numéro bi salaamaaleykum wa rahmatullah. Yes, la jooy depuis sànq ba léegi yaa ngi jooy ñu de 3 minutes man mënumaa gis kuy jooy surtout mu nekk yow boo jooyee rek damay jooy sa sama nakar bii ba nekkee mënu ma ko wax kenn depuis man mënuma kaa wax ma nga àttan ko dafa diis trop jëm ma wax li nga xam ne que boo ma ko waxee dina génn sa xel su ma demee ba sa papa ñëw fii di ma jël si pour ma ñibbi nga xam ne sama yaay deful li ko war papa dafi ñëwoon ñëwoon na fi kay doon waxtaan ak sama maam comme sama maam da doon sangu ma ne naa dem xooli ci ko naka laa yegg si bunt bi rek dégg ko muy expliquer mais heureusement ba sama maam nanguwul. maa ngi jégaluwaat bu baax a baax nag ci dérangement bi waaw waxtaan bi nag waxtaanu jàmm rek la. li ko sabab nag Adja Astou la ndax umpale wu ne wax dëgg fa yàlla fii la yaroo fii la màggee te it léppam fii la ko defee. dëgg du dëgg. te it wax dëgg fa yàlla amu ci benn rëccu. waaye nag comme yàlla dafa def man bàyyam laa te it dama ci am wàll. am ci cër ma bëggoon daal vacances yi mu ñëw kër ga bu ñëwee kër ga nekk fa ak man ba ñu nekk foofu daal ba ci kanam rek mu ngi noonu yoonu boobu daal laa amoon. ah loolu moom dina ma tiis di ndax Adja Astou day sama xarit di sama wéttal di sama lépp Adja Astou sama wet rek lay toog jàngi wàcc ñëw toog ci kër gi ah loolu day sama doom nga sama xarit nga waaye loolu day gëm naa ne de duma ko man Adja Astou fi mu féetee duma ko mën a bàyyi muy ñëw de ah loolu moom dëgg la xam nga yow moom suma yaay wallaay ndeysaan daanaka mënuma laa bañal dara tamit wax dëgg fa yàlla ndax bu doon dama gis ci Adja Astou beneen
kanam wala beneen comportement boo xamante ne ni amaana neexuma sax su boobaa mën nañoo wax mën naa xëccante ak yow dëgg la waaye wax dëgg fa yàlla depuis mu ngi nekk ci seen ay loxo ba léegi aw mu benn xel ñaar aw mu benn réccu aw mu benn regret ci nekk gi mu fi nekk dëgg la bu dee yar li war ci moom yaa ngi koy def ak nijaayam bi papa wax dëgg fa yàlla ñu ngi góorgóorlu yaayam na comme ni ma leen ko waxee rek ñu ngi góorgóorlu waaye jikko ji moo des wallaahi te wallaahi xale comme niñ koy waxee bu màggee rek mën naa jël dëbbitu ndayam te loolu laay ragal ci moom loolu rek moo tax ma bu ko récupérer rek ngir mu ñëw toog sama wetu juste ci vacances yi rek loolu doomu nag moom laa ci jublu woon waaye nag comme ni nga ko waxee mënu ma xëccoo ak yow ci dara waaw mënu ma xëccoo ak yow ci dara te yow xam nga sama situation sama kër papa dara baaxu fa famille boo xam ne da ngay jooy fi nga dëkk sa comportement yaay pareegoo sa famille papa ngeen bëggu la fa lu du sama bàjjan benn bàjjan boobu kese laa xam ne fu ma jooyee fu ma geesoo dinaa ko gis. walla ku fi ñëw di la seet. mooy ki fi ñëw chaque fois te ku su ma la waxee ne moom ëpp problème sax doo ma gëm déjà jëkkëram liggéeyul ay gërëm bañ ko sonal ko adduna loo buñ mu jeex lii da lay jàngal adduna ni bu mu la jaral xaru bu mu la jaral dee bu mu la jaral dara lii nag ak adduna ñoo yem. esa muñ ba kañ yow amu boo sax 30 ans te man duma la seetaan ci benn côté man bëgg naa la ba pare dundal loo war a dund papa ak yaay dund nañ lu ñu war a dund ba pare loo war a dund yow yaa ko dese bu la ko dara jaral bëgguma dara jot la. turandoo billaahi soo ñëwul dinañ rey sama maam de du maa la koy wax di sànq te sama maam mu deewee sama yaay dong moo ko rey ñëwal yow rek yaa mën a lijjanti situation allo téléphone bi yow allo Adja Sow oui ma Adja Sow ma oui waa déglu ma waa dalal ba pare fii amul fii dara xew fi fii amul benn problème waaye dinaa ko régler wuy ma waaw wuy ma dégguma yow loolu dafa jar ngay dagg billet naan da ngay ñëw fii sama yaay mu ngi ci jàmm man dinaa régler situation bi rek bi nekk fii dinaa ko régler loolu dafa jar ngay dagg billet jógee France naan da ngay ñëw pour régler fii ay problème wuy ma dalal du xat-xat mooy régler yii waaw wuy ma allo Jaasu di woo sa turandoo di ko nettali li nekk ci kër gi yoo xam nga ne sa turandoo moom dof la yaa ngi ko dégg léegi mu naan day dagg billet pour ñëw fii pour régler rien que pour te xam nga ne bu ñëwee fii kër gi ni muy mel. tonton man damaa xaar ba sonn te bu ma naree seetaan lii billaahi sama yaay day rey sama maam te boobaa maa ngi yow doo ngay perte ndax moom dara safu ko. waaw mais man waxoon naa la ne situation kër gi dinaa ko régler loolu dafa jar ngay woo sa turandoo di ko expliquer lii. C'est bon, bàyyi si jooy, c'est bon. Dinaa ko régler, c'est bon. Def ma confiance kon ni nga ko yàgg defee. Dinaa régler situation bu mat sëkk. bàjjan na sa xel dal man maa ngi nii toog fii du ma fi bousee mètre te waxuma Adja Astou dëgg bi
man foog ma xam Momo lu muy def si kër gi man duma nangu lu muy def xale jigéen ñi si mbedd bi mu koy def sama copine mais kii vrai dooméram la. salaamaaleykum. Aïssa. Bati je te rappelle. waa. ci loo ne baay. ça va. yaa ngi ci jàmm. si loo nekk. na ngay tey nam naa la de. maa ngi la raw. temps yaa ngi molle. nu fa demee noonu. yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi nii rek. kañ nga ñëw nag. ñëw naa fa nii rek. yaa ngi lekk sa xaalis nag temps yi. maa ngi nii rek yaa am gën a xam. Noonu la. mais yow looy def fii. waaye man de Adja laa doon seet. looy doy Adja. da nga yàgg dañ kumpa nag. Adja daal xam nga Momo copain Momo moo fi andi. Momo tey le ma wan ma jikko doomaraam joo xam ne mënu ma comprendre lan la. Momo comme fekk quoi. Momo andi ma ci kër gi jaxase ma ak waa kër gi yëpp moo tax tey ma toog ne pourquoi pas ma ñëw waxtaan ak Adja Assou daal koy baalu àq. mais yow yaa ngi doog a jot ci loolu mais waru la bett mag yow ak Momo ñoo màgg ndoor ñoo foofa ndoor. lu leer ku nekk xam nga sa jikko morom. lu leer. mais yaa ngi fàttaliku sama bàjjen boobu nekkoon Almadi te amul jëkkëru tubaab bi. borom oto bu weex bi doon ñëw koñ ba. Momo Dakar rat ba desalatu 1 franc. bul wax lii waay. Momo sañ na lii. sañalu ko raw. mais njëkkee ko ci moom de. Momo def na ko ñetti nit def na ko benn xale bu jigéen def ko ñaari meer da leen a lekk ba ñu set wecc mu ne fes lii jikkoom la. mais Adja Assou loolu lay bañ a dégg Adja boo koy wax waxi Momo yaakaar na ni man noonu Momo laa. mais nag il faut nga comprendre sa copine Adja Assou àndut ak sagoom de. àndul ak sagoom. Momo daf ko sëriñ ci ba mu diis gan xam nga ne du ma waxantu. Momo dafa sëriñ du gan. maa dem kër Momo xam nga ne Adja Assou dafa bëgg café Momo defaral ko café am na lu mu ci def benn poudre bu mu ci def ne ma joxal ma Adja Assou seetlu naa depuis lors bi ko Adja Assou naanee ba léegi comme xajam lu mu ko wax rek lay def. mais yow Ibrahima noo xamee li noppiwaale ko. waaye yow looloo ma fi andi dama ne naa ñëw pour expliquer lépp Adja Assou parce que di instant dem naa ba fees dama duy ba fees lépp laa ñëw pour yàbbi ko Adja Assou tey parce que Momo njëkkee ko ci moom de Momo ku mas a nekkal yóbbu na la ci sëriñ Momo dafa am benn paawu sëriñam bu baax xam nga fu mu ko làq naguma fa yóbbu bis bu ma xamee fi paawu sëriñ bi nekk dinaa fa dem wax ko mu toj liggéey bi te bu fa ñëwatee kum ko sant mu liggéeyal ko na bañ parce que li àq la naka jekk ma xam ne du tayeef. du tayeef. mais est-ce que xam nga ni loxo def loxo mën na ko dindi tey du ma tëdd si lal te Adja Assou xamul vagabond bi mu ko sekkal. lu leer. loolu du ma ko sax seetaan mais xam nga ni ñuy def bi ko yow sa ñëw man rek maa ko yegg da ngay génn nànk ma woo la léegi du xam nga fu ñuy dajee mag yow. lu leer mais loo ci jàpp doyul nag parce que Adja Assou dama ko def comme sama rak ma bokkal ndey ak bàyyi bëgguma dara lu ko metti bàyyi naa loolu sa loxo ñu déggoo. mais attends kan mooy fëgg heure bi ah waaw mais ndànk wala man la. Adja Assou. oui ça va. oui. yow. papa. yow la ngay def fi heure bi. yow xam nga mu la yëgal jëlal sama valise bi nga dugal ko si biir man damaa sonn maa ngi si salle bi. pas de problème bi la kii doon wax man xamatuma sax man vérité bi nag yow loolu dafa jar nga ñëw nii heure bi bàyyi sa liggéey ba fële ñëw fii heure bi. oui ma dama bëgg nga jël sama valise bi dugal ko si salle bi kon lu ma la ko wax damaa sonn ma dallu maa ngi si salle bi dégg nga yóbbu ma sama bagage si biir. problème yaa ngi démarré nag. Adja Assou mu ndaw tamit lu fi indi li mënoon bàyyi ma réglé ko quoi li mën naa ko réglé li fi indi nii tamit déggul jar la de déggul jar la. waa ma petite sœur d'amour waa yow ñëw rek jaar na ngay jooy nga mel ne ku ñëw fu am dëj yow Adja Assou sama rakk ji waa yow Adja Assou yow si jaaro yi rafet na de xanaa yii nga may jox après waa yow nag lan mooy sa problème looy jooy nii moo fii dëj amu fi de
man xam lu ma bëgg nga wax ma sama sëriñ bi loo ma indaale doo ubbi valise bi ñu xool tas ko ma jël li ma saf ba ñu wax téléphone fan yi yaa ngi noo soloon na collier bu rafet ba indaaleel nga ma wax ajaasu waaye wuyu maa itam danga bàyyi sa jooy na ajaasu yow tam fii dëj amu fii lan mooy sa problème yow yaasu bu ndaw xanaa war ngaa kontaan man sax xaaral ma jóg dem man moom ay jooy taluma ko maa ngi dem ci biir après sama sëriñ bi ma ñëw ñu ubbi valise bi nga wax ma loo may indil ma sañse maa ngi ci biir Mas mais yow mu jógee voyage pare ñëw fi nag boole ko ay jooy mais xoolal wuy ma dalal wuy ma damay wax ak yow en tant que frère dama la ko ñaan rek bàyyil sa jooy yi te bu fi indi benn boucan même bu dul dara rusal sama yaay léegi wuy ma man damay wax ak yow en tant que frère en tant que sa préféré ngir yàlla dama la ko ñaan jàppale ma rek ci loolu même bu dul dara rusi sa turandoo bi dafa métti